ki la verité ma dem ndof ma ma xol sama bulletin aduna sof ma te ma law mu dul ben wer don is nga la may verité ma jol la li de si wer wi bay bayo bay bayo bay bayo jamma bay bayo ma fakhate man لماذا لا يمكنك ان تكون لديك
bu mo fi ñëwaat la na sama xaalis. Bay bere yo bay bere jamba. Ma fakhate man mi jangali da ziwer la ke ziwer wi da kuber da ko tuim tem su fere sabu di sabon mu jom tuew de sanja bot xaar weru de wi sey waju di xaar weru de yow sa benu weru bay bere jamba bay bere yo ma fakhate man mi jangali da ziwer